Assalamualaikum gars yi ñoo leen di nuyu di leen jaar te di leen fàttali yéen ak seen canal info et astuce ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné go dugal ci chaîne bi nga abonné activer cloche de notification bi may ñu benn like ak benn commentaire bu fekkee vidéo bi neex na la tey dañoo ñëw def suñu troisième vidéo formation Word dañu ñëw def suñu troisième formation vidéo formation Word ma lay ñaan bu fekkee seetaanoo ko première ak deuxième bi dugal ci biir chaîne bi nga seetaan ko aussi nga abonné waale tey dañuy ñëw def comment taper un texte wala nan lañu def mise en forme rapide d'un document tey moom la ñuy jàng mise en forme la ñuy jàng mise en forme nag boo ko déggee mooy nga defar document bi ba mu normal comme par exemple écriture bi nga changé ko aussi police bi couleur bi nga changé ko def ko gras yokk ci insérer ci ay pièces yu noonu tey moom lañu bëgg expliquer ci vidéo tey bi léegi dañuy dem tijji suñu logiciel day dem tijji programme bi moo xam boo ci yor 2003 nga yor wala 2013 wala 2016 léegi dañuy ñëw ci Word mu ngi nii ci barre de tâches bi mu ngi nii ci suuf booy xoolee ma cliquer tijji ko léegi une fois su ma ko tijjee day créer benn document ci kaw léegi bu la neexee document bi nga tëj ko léegi ma ñëw aussi dama koy tëjaat fii léegi ma tëj fii léegi damay dem tijji benn document existant wala dañuy tapé benn texte yaa xool lu la ci neex bu fekkee da nga tapé nga tapé bu fekkee da nga bëgg tijji benn document boo xam da nga ko defar pare nga bëgg a defar mise en forme nga aussi nga tijji ko ma dem ouvrir ma jël benn ma dem ci bureau bi ma jël bii chapitre 3 bi tapé naa ko pare mais écriture laa bëgg a yokk wala ma changer police bi d'accord léegi premièrement mooy dañuy centrer écriture bi par exemple lii nii ligne bi nii gis fi mu def chapitre 3 pratique des logiciels robots DDC robot dal nangam damay sélectionner ligne bi su ma sélectionner ligne ni may def damay dem ba génn ligne bi fi mu clignoté nii ma dem ba génn bam flèche bi jëm ci ligne bi léegi ma bës clic gauche wala ma def double clic tak tak ma sélectionné waat ko ligne bi laa bëgg a sélectionné damay ñëw ba ji fi mu dëngee boo la xoolee boo taxaw fii gis nga souris bi gauche lay signalé léegi damay ñëw fii mu signalé droite gis nga léegi ma def clic gauche mu sélectionné ligne bi léegi ligne bi lay centré li ma bind ni moom laa bëgg a centré nu may defa centré ko gis ngeen ci barre des outils de mise en forme gis ngeen nii barre des outils de mise en forme lii gis nga bii mooy aligné à droite à gauche mooy mbind mi gauche lay aligné wu ñoom ñëpp lay tolloo gauche fii mooy au centre mooy bind bi mooy bind ni su fekkee dama ko bëgg mu nekk ci digg bi ma bës gis nga su ma au centre rek automatiquement day centré lépp mais attention léegi ma annulé léegi fi mu def petit a présentation du logiciel robot boobu laay sélectionné ñu def ko au centre léegi xool leen su ma ko defee au centre automatiquement ligne bi day jóge ci gauche ñëw ci centre bi léegi am na beneen am na aligné à droite am na aussi justifié léegi justifié bi soxlawuñ ko aligné à gauche aligné à droite aligné au centre bi laa soxla mooy centre bu dee à gauche dama ñëw clic à gauche mbind mi nekk à gauche wala astafurlah à droite léegi su ma ñëwee fii mu nekk à gauche fii au centre justifié moom doo ko jëlee mbind mi doo ko tolloole ak yeneen d'accord bi mooy centré wala nga aligné à gauche les alignements yi mooy les alignements 4 alignements la am aligné à gauche au centre aligné à droite ak justifié mooy 4 alignements yi am nañ changer les polices mooy écriture bii nii bi ma sélectionné nii d'abord nag bala ngaa def quoi que ce soit da ngay sélectionné nan la ñuy sélectionné mooy nii day ñëw ba li nga bëgg a sélectionné bu la neexee nga ñëw ba ci moom nga def 3 clics tak tak ci biir nga ñëw ba ci moom nga def 3 clics comme par exemple la conception des plats de coffrage bii nii moom laa soxla ma def tak tak ñëw ba ci moom def 3 clics wa ilaa ma génn ñëw cliquer fii mu sélectionné ko léegi mën naa changer police bi fii la ñuy changer police boo lay xoolee ba tey ñoo ci barre des outils de mise en forme am nañ fii police gis nga ma cliquer ma tànn police bu ma neex gis nga boo tànnee bi ba su ok dafay changer yaa ngi gis écriture bi dafay changer ma ñëw cliquer waat sélectionné waat ko d'abord da ngay sélectionné pare léegi ma ñëw tànn fii tànn yeneen am na police yu bëree ngi fi police boobu mën na xalaat am na fi am na yeneen am na bii wala yeneen léegi ma sélectionné waat beneen tànn beneen man nag sama police comic sans la comic sans damay bind comic sans ms
bu la neexee nga tànn beneen bu la neexee mais man sama police bi may utiliser Comic Sans la Comic Sans moom la utiliser en général conception des plans de campagne. léegi bu fekkee écriture bi nii bii nii li ma sélectionné nii dama ci bëgg a def couleur wala ma yokk taille bi damay ñëw fii aussi fi mu def 11 yaa ngi fi mu def 11 foofu la ñuy defee police bi taille bi ma ñëw yokk ko 22 fi mu defoon 11 léegi ñu def ko 22 24 yaa ngi boo defee 16 day yokk police écriture bi aussi fii la ñuy changé gras yi wala italique comme par exemple gras mooy mbind mi xaw a foncé gis nga gras su ma dindee yaa ngi gis mbind mi foncé tout léegi ma sélectionné waat ko nii ñu def ko gras ñu xool léegi bi ma ko defee gras mbind mi dafa foncé ñu dindi yaa ngi gis léegi ma ñëw sélectionné waat def ko italique ñu xool boo defee italique dafay xaw a day dëngal mbind mi tuuti mais il faut que ñu sélectionné pare léegi ma def ko S bi mooy souligner par exemple su ma bindee bëgg mu souligner ko su ma ñëwee ba souligner rek automatiquement day souligner écriture bi léegi ma ñëw sélectionné waat ko nii léegi mën naa ñëw dindi yëpp parce que dañuy jàng rek expliquer rek d'accord léegi mbind mi dama ci bëgg a def couleur wala dama ci bëgg a insérer quelque chose damay ñëw fii gis fii nii soulignage bi mooy paragraphe bi comme par exemple xaaral écriture bi laa soxla pare damay ñëw tànn fii bu ñëwee cliquer fii automatiquement rek da koy def couleur rouge te man soxla mu rouge jaune laa soxla wala bleu damay ñëw cliquer ci flèche bii nii ba pare ñëw tànn bleu léegi su ma cliquer génn yaa ngi gis mbind mi du nekkatu noir mais bleu lay doon au lieu que mu noonu nekk noir mais bleu lay doon parce que mën naa changer couleur bi léegi ma ñëw sélectionné waat ko ñëw cliquer fii tànn beneen couleur rouge su ma génnee mbind mi day changé wu léegi ñu demaat paragraphe bi jëmmi paragraphe bi li ma sélectionné nii jëmmi ci digg bi moo ko mën a expliquer ci biir paragraphe bi ma sélectionné nii wala ligne bi ma sélectionné nii mu am benn soulignage mu am benn couleur soulignage bi léegi ma sélectionné ko yaa ngi gis ci biir li ma sélectionné woon yaa ngi gis dafay am benn couleur ci biir arrière plan bi li ma sélectionné am benn couleur ci biir arrière plan bi ma ñëw dindaat ko dindi ko fii laay ñëw cliquer def aucune bu fekkee bëgguma am léegi ma sélectionné waat ko dem tànnaat beneen couleur bu dul jaune bleu yaa ngi gis day am beneen couleur bu ci nekk léegi ma sélectionné waat ko daal koy dindi soxla ma couleur parce que lii bëgguma ci def couleur parce que day yàq sama encre wala mu ñaawal sama mbind léegi dañuy dem insérer benn puce la ñuy insérer lan mooy puce ma expliquer leen ko léegi ma supprimer di léegi présentation du logiciel bii nii lay sélectionné phrase bi lay sélectionné léegi su ma ko sélectionné dama ci insérer puce bu ñuy insérer puce nag mbind mi boo ko sélectionné da nga ñëw taxaw ci biir mbind mi daal def clic droit daal di ñëw puce et numéro nga dañuy sélectionné ko mën naa tànn benn numéro wala benn puce laay ñëw solo ma ñëw tànn bii daal di bës ok ñu xool gis nga ci kanamu écriture bi ma sélectionné ko ma yokk taille bi daal koy def 20 gis nga ci kanamu écriture bi dañuy am benn puce bu ci nekk nii léegi ma changé puce bi bu fekkee dama koy changé dama sélectionné waat daal def clic droit ci kaw mbind mi daal def puce et numéro changé ko mën naa ci def beneen mën naa ci def bii ci kanam day changé ko mën naa ci def beneen aussi mën naa ci def yeneen ak yeneen ma ñëw tànnaat beneen bu la neexee mën naa ci def numéro du doon puce mais numéro la doon ma ñëw numéro yaa ngi gis am na 1 point 1 ouverture parenthèse wala fermeture parenthèse am na yeneen gis nga a petit b petit a ak gis dafay am benn a ci kanam gis nga su ma ñëwee cliquer fii bës entrée gis nga bee day ñëw ci kanam ma def dara benn ci dara la doo gis nga C day ñëw nii la koy toppalante ba alphabétique bi jeex A B C D lii mooy puce et numéro nii lañu ajouté puce wala muy numéro ma ñëw sélectionné waat bu fekkee ma koy changé ma ñëw sélectionné chaque jour booy changé ma ñëw sélectionné boo bindee ba pare nag
bu fekkee daa bind pare bu fekkee bindu ko mën ngaa dem tànn ñëw utiliser ko comme par exemple fi nga xam ne bindaguma nii bu fekkee dama ci bëgg a def puce damay ñëw daal def fi muy clignoté nii laay ñëw cliquer daal def puce et numéro ma tànn benn puce wala benn numéro avec puce wala avec numéro ma tànn benn bés ok léegi boo bësee rek automatiquement day ñëw taxaw ci kanam puce bi ngay bind da ngay bind d'accord. léegi am nañ souligner jàng nañ ni ñu souligner expliqué naa la ni ñu souligner da ngay sélectionné ñëw fii ci barre des outils de mise en forme aussi mise en forme bi bu la neexee nga jaar ko ci beneen méthode comme par exemple conception des plans de coffrage bi ma sélectionné daal di ñëw fii format daal di ñëw police yaa ngi gis boobaa fii nag damay def lépp à la fois daal di génn comme par exemple police bi ma tànn benn police coupé black italique wala normal wala gras italique ma def ko gras italique boobaa ñaari yoon lay doon day nekk gras nekkaale italique bu fekkee nag dama tànn gras kase boobaa écriture bi gras kase lay doon léegi taille bi mën naa ko yokk fii aussi taille bi ma def ko 18 24 loo ko def rek doo koy conserver doo koy téye ngay garder fii bu la neexee nga def ko barré écriture bi am benn barré bu la neexam nekk exposant yaa ngi exposant sombre yëpp am na yu bëree bëri am na majuscule am na le petit minuscule am na masqué am na yu bëree bëri yu ci nekk empreinte léegi fii couleur de la police ma tànn bleu ndax rouge la nekk ma tànn bleu mu changé soulignement bi comme par exemple ñu ko souligner ñaata nga bëgg mu doon ma tànn benn fii ma tànn bii couleur soulignement bi ma tànn rouge bas ok ñu xool police bi day changé wu automatiquement yaa ngi gis au lieu que mu doon rouge nekk yeneen mais dafay changé wu c'est bon léegi su ma paree damay def enregistré nag saa boo paree damay def enregistré sinon su ma fermé damay perte li ma liggéeyoon dara damay perte lépp moo tax chaque jour boo paree da ngay def enregistré mu enregistré wu nga dem continuer ci li ngay def c'est bon léegi dañuy dem insérer benn word art lañuy dem expliquer leen ko nu ñu koy defee word art comme par exemple word art nu ñu koy defee ñu dem ñu cliquer ko nañ def pare expliquer lañu ko léegi ñu cliquer fii dañuy dem sélectionner def clic droit non insertion lañuy def insertion image word art ma tànn benn word art moo xam bii wala bu mën doon ma tànn word art bi sélectionné waaye du bës wàññi écriture bi fii la ngay wàññi écriture bi sinon ay perte lu bëree bëri espace bëri waaye du bës ok yaa ngi gis word art bi nii lay mel loolu moo tax mel ni mu dem ne parce que dama koo centré woon kon ma ñëw sélectionné nii daa koy def centré au centre wala aligné gauche léegi mu annulé fii bu fekkee da ngay revenir en arrière word art bi rafetul parce que dafa am problème ma retourné waat wàññi écriture bi 11 defal ko benn word art ñu xool ñëw kii bloc insertion au moins image word art ma tànn beneen word art bu rafet jël bi bas ok yaa ngi si word art bii nii lay mel moom it d'accord allez gars yi bu leen di fàtte abonné di activer cloche de notification bi aussi du ñu may benn commentaire ak benn like bu fekkee vidéo bi neex na leen ba beneen vidéo incha allah.